a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. kon nuyoo bi dañ koy tënk ci képp ku fi teew ak ku ñuy dégg na nga am jàmm ak tawféex ak wërsëg ak njaboot gu barkeel. kon jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy taseel ci kuréel yi ci bu ñuy jàng xasida yi moo xam njàngum rajo la wala njàngum kuréel mën nañ koo tuddee ay yàq waaye itam mën nañ koo tuddee al axtaa al mu'taada fi qiraati al qasaid mooy laago yi nga xam ne tàmm nañ ko ci njàngum xasida. ndax li tax ma tudde ko laago mooy xale bii dégg ngay jàng soo ko rombee ne ko yow yàq nga danaan la yàqu ma ndax diw noonu la ko jànge ndax moom day jàpp ne diw moomoo yegg na ci yàlla ba du yàq kon mën naa koo bañ a tuddee yàq waaye laago lay doon. loolu nag mën nañ koo tënk ci jafe-jafe yi ne benn jumla rek mën nañ ko ci tënk wala muy benn phrase mooy kuréel bu ci yàq ab baat boo ko toppee ba mu sës day soppi la sëñ Tuubaa bëgg a wax. man nag li ñu ma jox moom faa nga jaar ca digg ba moo tax mu xawal compliqué koo ci topp day soppi la sëñ Tuubaa bëgg a wax. loolu moo tax xasida yu bari yoo xam ne nii nit ñi ngi koy jàng ci biir réew mi ak bitim réew dafay am ay yàq yu ciy nekk yoo xam ne duñ ko bàyyi xel te day soppi maanaam. ku baax ki muy Sëriñ Tuubaa daana jekki-jekki rek woo wuur bi ne man yuti rasul faqat ata Allah kuréel bi daal di jóg midaadi wa aqlaami li man sax saxal yàmma ki nga xam ne yow big bii rek ma moom ko su ma jekki-jekki woon soo ma joxoon ginnaaw sànni ko mën naa ca gis sama bopp. kon ki nga xam ne liggéeyal na yàlla ba yàlla nangul ko ab liggéeyam nga ne ko xidmati rama wax dëgg yàlla day daal nekk ak tooñ ndax xidmati rama mooy li ma liggéey lépp yàlla sànni na man li ma jox dafa xaw a compliqué moo tax xidmati ramma lañ war a ramma li ma liggéey yàlla nangu na ko kon boo nee rama da ngaa sànni boo nee ramma nangu ko. boo jëleen fa kuli washrabi bihi muy fusti bi zarfil xasanaat dañ daan shakara rabbuna al karim sha'nuki ñun ñëpp ñu bokk ci maanaam sha'nuki shakara fi'l la rabbu mooy faa'il bi naa mudaaf la karim di mudaaf ilayhi kon am na maf'ul bi complément d'objet direct. sha'nuki bi mooy complément d'objet direct bi complément d'objet direct kenn du commence masque ak lonk amul ci arab kon sha'naki lañ war a jàng shakara rabbuna al karim sha'naki boo jëlee mal naf'u nabiyil muntaqa zabba li ghayril muntaqa loolu dafa xaw a doy waar bu njëkk bi yonent bi la bi ci topp di iblis yow nga def ñaar yépp yonent bi naf'u nabiyil muntaqa zabba li ghayril muntaqa ñaar yépp yonent bi nga ko jox te xabu bu njëkk bi mooy yonent bi ci topp di iblis kon li nga war a jàng mooy naf'u nabiyil muntaqa zabba li ghayril muttaqa dafa mat a bàyyi xel. boo ñëwee ci al-yumnu al-maalikil mukarramil multahadi al-maaliki mooy yàlla al-multahadi mooy yàlla al-mukarram mooy ki ñu teral te yàlla mooy teralaate kon mukarrim la ñu war a al-maalikil mukarrimil boo ñëwee ci jazbul xulub ay misaal laay cité waaye lii moom bari na waaye damay cité ay misaal rek. kaana yatuulu kullu man sëñ Tubaa daf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam guddul woon gàttul woon waaye mbooloo moom ànd moo cay sut dafa bokk ci xarbaax yonent bi guddul woon gàttul woon te mbooloo moom ànd moo cay sut sëriñ Tubaa nag ne yonent bi kaana yatuulu kullu man maasha ku yonent bi àndal rek moo la sut yow nga jàng kaana yatuulu kullu man ku yonent bi àndal rek yaa sut yonent bi loolu moo problème boo ñëwoon ci bii ne moo ci gën a doy waar yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kuntu qablu am na ñuy jàng wa kuntu qablu am ñuy jàng wa kunta qabla wa kuntu qablu mooy nekkoon naa sama docteur bopp avant alxuraan wa kunta qabla nekkoon nga sama docteur waaye nekkatoo ko. sëñ Tuubaa waxul loolu daf ne damaa ànd ak alxuraan di ci saafaru ba mujj nekk sama xarit sama soppe kon li ñu war a mooy yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu waaw boo ñëwee ci misaal min qatlinaa iblisa
kuréel ba dañ daan min qatlinaa iblisa ginnaaw ba ma rayee iblis iblis ci ñi mujj a dee ci kaw suuf la bokk ba léegi mi ngi dund mais sëñ Tuubaa daf ko paralysé handicap ko def ko victime ba fu mu ko séenati daw moo tax min qatlinaa la ñu war a jàng ni ma victimiser iblis kenn du jàng min qatlinaa iblis la ñuy wax. boo ñëwee ci is lastu min faqdati dunya kilifa gu baax ku nekk ci daara ji membre la ci Hizbut Tarqiyyah di kilifa gu baax waaye bëggul sax ku ko wax turam moo ma ne kuréeli Sénégal yi daa bari ñu jàng min faqdati dunya lool ma ne ko lu ñu war a wax mu ne ma min faqditi ma ne ko lu tax mu ne ma biñ koy woo ca nguur gale daf ne yow mi may yedd ci sama ñàkk a dem bu ci xabaabal ndax àdduna jee ñu may wooyee ñàkk ko du dara ci man ndax dina am jeneen ju ko gën kon islam min faqdati mooy daa mel ne sëñ bi daa ñàkk àdduna te gaa yëpp a ngi waree 4-4 kon min faq di tii àdduna ji nekk fii laay bañ ji ñu may wooyee laay bañ a ñàkk waaye ñàkkuma àdduna kon kenn du jàng faq di tii la ñuy jàng di lu ma ta bàyyi xel ak yeneen yu bari yoo xam ne insha allah danañ ko gën a yaatal mu des nag maxaarijul xuruuf fi may jeexale soo ko jox ñoom sëñ Abdou Salaam Dieng maxaarijul xuruuf sa bokkul ak sha bokkul ak za bokkul ak z bokkul ak fa bokkul ak sa bokkul ak wa en bokku ci ak sama morom su ma ne woon summun mi ngi firi tooke posan summun xam nga baat boobu summun laa summun waaye su ma ne woon summun mi ngi firi tëx su ma ne woon sumun mi ngi firi 1/8 su ma ne woon summun mi ngi firi lu gudd mel ne summul araaniini abtaalun lubusuhumu min nasji daawuda fil hayja sarabir wala nga ne irniin huuzu shamami kon ñett sumun yi ma wax boo koy dégg te amoo te jàngoo maxaarijul xuruuf da ngay jàpp ne benn lañ te benn bokku ci ak sa morom kon ñu jox ñi war a mottali ndax taa bi kon loolu lañ ci doon waaye incha allah dañ ko gën a yaatal ci yeneen jataay